man talibela damay febar ken duma fajj weddi joyte ken duma laaj naaj bu tang ci lay dox dal sax ken duma ko jox di jeuleuse prot ne ko det yaay ñun te ñoy yaw talibé di nga sol dal te ñun di jeuleuse prot ñoro koy jox kon askan bi nako ñepp def seen yité citoyen bu ne ak peru dalam ñu jaglel ko suñu rakku talibé yi dimbalé len ci naaj bu tang bi ñuy dox orange money wave number yaangi nonu di jeuleuse prot toujours au service de sa population.